baax na balat bi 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 balat balat bi boole baro ma bi la la giray waro sa baylat bi de baax na sa baylat bi de baax na yaay léegi ñu dem ci ki nga xamante ni moom mooy Maxa Cembe yóbbul Maxa Cembe no combat bu doy waar la kit la lay simb gaay ni yow jar nga jooy de mu ñu re ni simb ni oh mu yam mu la lay simb ba sa xale ngi ni lamb lañu wax lamb mooy suñu culture la ilaha illallah maa la gën a dof balse maa la gën a dof man damay faj ay dof 7 kayitu dof laa yor mënoo ma faj hôpital Fann principal Dantec CDO Abbas Ndaw Gaspard Camara ak bu bees bi ñuy waaye tabax nii man la sama waaye si alaya bële gannaaw loolu
ginnaaw bi ma sant yàlla jëli si yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant ñu fi teew di sant Bamba Bilandoo waaw di sant sama waa koñ waa jàmm gën di sant waa jàmm gën yow sama wax du bëri barki maam Seera Fall Lamp ak bu dee prip déggoo lu ma la wax saa ari mi ar saa araani mi ar saa jaggi mi jagg saa jaggaani mi jagg barki suñu Tuuba kii simbakatu gaynde la day simb rek auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba ñu santee yàlla di julli seen yonent bi di sant samay ñaari waajur di leen ñaanal yàlla nañu fi yàgg lool ba fekkee sama njëriñ li may rêvé si ñoom yàlla leen fi yàlla bàyyi ba ñu fekkee ko fi waaw si kàttanu yàlla suñu borom waaw di sant tamit sëñ Sidi alxuraan te mu dëkk Diamaguène maa ngi koy woo si combat bu baax waaw ndax mi ngi may ñaanal bu baax waaw loolu nag man maa ngi koy gis ko waa nekkul ay wax waaw moom fu mu dëkk sax moom maa ko fa ëpp ay soppe waaw gaa Diamaguène ma ko céembe rek la ñuy topp ñu keneen lu mu nekk suba ba ngoon lépp lañ may wax. yow doo taalibe sëñ Sidi man taalibe sëñ Sidi Mbàkke alxuraan laa yow doo taalibe sëñ Sidi yow daw làqu nga dalal jàmm ñu dalal la barki maam Seera Fall man Diamaguène laa dëkk Diamaguène amul ragal lu leer laa lay wax su ma naree ragal barki Serigne Touba Mbàkke du ma takk ngemb foo nekk danaa la fa fekk duma la daan la kii de su ma ko reculer benn pas yàlla na ma daan maa ko gën a xool dama ne vaar am na de déggoo li ma la kii maa ko gën a dof dama koy jaay pot maa ko boros Bamba boo reculer woo ma dóore nga daanu ngay danga koy la te gis nga li muy wax nii bu la ngay danga koy la dama koy jaay pot maa ko boros boole koog sumb mu bañ ma forcer ko ndax maa ko gën a dof moom xam na ni sax moom maa ko gën a dof dama saawu ay mbër leen dañu bëree ñu bu duggee contact moom suñu métier entraînement yéeg bin liggéey laa ilaaha illallah nee ko la def nànk rek saaga yaa xam te xeex la ko ne saa ruuxoo ni tempo rek ruux ay doo ma bàyyi yow kii nga xam combat am yëpp da koy négocier yow da ngaa tuut bay ñàkk instant bi da ngaa tuut dox fi ngay waxal de tàng ñàng bi ba si xale maa la gën a dof ki Serigne Bamba caatu yaayam caatu baayam lu leer laa lay wax sama yàqu du fii laa la koy wonee balaa nga koy xam ki nga kii bu arbitre ne prip barki Seydina Muhammad si ginnaaw saako yi lay dem taxaw kii daal ndaka ñëw jël sama avance ma palaake ko mu daanu delloo avance bi dem ma am beneen combat bi yàqu mu ñëw gars yi fompé ko mu jël ko avance kii di tapet yow tapet nga da ngaa daw laa ko ñëwaat da ngaa daw ñëwaat da nga am maamu law nga yow wala géwal nga yow dañ ma pompé maa la ko wax signature bi moo ngi jeexee bu signature bi jeexee maa yow wàcci na ko dal amul yooyu de da ngay saxi da ngay saxi kii xanaa simbukanu gaynde la yow xam na ne buñ suuti buñ tàggee da ngay saxi maa la gën a yàqu suuf dawoo dara dawoo jàmbaar doo tuuf waaw simb nga ba pare nga waaw laajal ma ko nag pare nga wala pare go n'est-ce pas waaw yaxal ma tontu la kii acteur film la am nga combat de kii yow kii di tapet nga naan ma yow côté bi moom bu ko nee ko nag nee ko comme dóor yi muy dóor nii bu arbitre bi ne prip laaj ko ndax dina def lu muy def nii loolu ngay laajte waaw ndax di nga yow da ngay xalaat da ngay laajte yow aya fa nga toll am ko supporter ma ne man Diamaguène laa dëkk Diamaguène dëkk Diamaguène mooy daw sama yaram yow mënoo dëkk taaja jak bëgg a ñëw di bëgg a fëloo sama diwaan waa Diamaguène boo leen laajee ko leen bëgg ñu leen maka cémbe lañ bëgg yaa ko xamul mais waa Diamaguène xam nañ naa ko woote bal naa la loolu waaw maa ngi woon waa mafia bi génne naa sama gars yi mafia juróom fukk bi waaw mafia cin tàqul ak waa banlieue 13 génne naa di woo waa Bentali Grand Dakar ñaari tali Bisséri Colobane Fass Médina Gueule Tapée waaw foofu yëpp maa ko fa am ndax xam naa ne kii moom du feeku waa moo tax du ma nekk fii di simb dama koy bàyyi ak simb gaynde bi waaw man instant gars yi lu ñu ma sas mooy confirmation waaw te loolu féete na boor jour ba
combat bi la fi am liy neex yëpp si kàttanu yàlla suñu borom man maa koy def waaw ndax loolu maa leen ko wax te maa ko assumé booy bu ndaw laa te kii paa la waaw kii dafa yàgg maanaam si rang bi comprendre nga yàgg si rang bi sax moo tax sax moom nii sax mooy loolu ay séance mais kii bu arbitre ne prime si ginnaaw saako yi lay taxaw ndax naa ko gën a xotteeku gën ko yàqu gën ko pare waaw loolu nag du ma ko woon fii quoi. mënoo jógee ci ajak-jak ñëw fii naan ay jàmm gën nangam. bu ñu wàccee nii laa la nga génn nii nga taxaw booy jaam a gën yëpp boo leen waxee ñun la ñun maxa rek la ñuy topp ñu kenn li muy def yëpp booy suba ba ngoon dañ ma koy wax te booba léegi mi ngi taxaw di fecc di wax te mënul ñaq mais xoolal booy bu ndaw bi ñun liggéey lañ xam ne wëruñu ko si man la sam waaye yor maag bi nii di liggéey ay yooyu noonu de moom bu arbitre bi ne prime sax moom moo la gën a xam ne am na lamb moom xam na loolu laaj ko ndax xam na ne ndax am na lamb waaw maa ngi woo sama gars yi di sant waaw di woo Dame Seck mu jàpp ci lamb ji waaw di woo sëñ Modou mu jàpp ci lamb ji di woo ñoom Michael bu Sora ñoom Lay Pata waaw ñoom Papa Sina ñoom Mbaye Fall ñoom Place Dams waaw ñoom Ngore ñoom Kaldu bu xees gars yi ñoom ñëpp maa leen woo si combat bi di woo sama mafia wata Mendy waaw mafia wata Mendy xoolal barki Serigne Touba Mbacke kii xoolal ñëw leen ma jox ko benn cooy kii benn cooy la barki Serigne Touba benn cooy la lu leer laa lay wax. jaajëf am na solo. waaw maa ngi santaat tamit bul ko waa ñoo ànd bul tardé mu ngi si suuf waaw ñoo ànd borom tise di naay si waaw yow kii damay moroomam yow kii du maag moom sax moom xam na bu arbitre ne prix lay xam ne du maag moom man xale bu ndaw laa ren nekk si yoon du kii moo may téye maa ngi bu la même may sama gars nee na da ngaa bàyyi ba mu toog ngay doog a ne fi di wax. dama xam ne kii du fee alors kii simbakatu gaynde la waaw baal ma yaa ma mën yaa ma ëpp doole waaw wax laa si am léegi même ma wax rek waaw maa ngi bëggee waat bul tardé ñoo ànd nii léegi borom tise di naay si waaw di santaale tamit Papa Sadio Mané waaw gis naa liggéeyam bu baax sama lamb ji nii wax nag moo baaxul ko waa ay Adama Ñang Lamine Ndiol tamit mu ngi may sonnal guddi di ma sonnal bëccëg barki Seydina Mouhamed ba lamb ji taxawee ba léegi. waaw xoolal sama mafia bi xoolal ñoom waaw sama gars yi nekk fële si biir waaw maa ngi leen ñaanal xoolal yan bi teggal seen kaw wuufa sëñ Cheikh Mass sama jàmbaar yooyu waaw Serigne waaw moom it maa ngi koy ñaanal xoolal mu nekk si jaamu xoolal affaire yu jeex jàmm ci barki Serigne Touba. jërëjëf defe naa ni am na loo xamante ne nii seetaan ngeen ko fi muy ay face to face yu am solo saa su ne nii la face to face mën ngaa neexal face to face mën ngaa wax lu la neex mais nag pas dóorante pas laalante léegi nag ñu bëgg leen ci ay way bu ko defee ñu doog a dem ci beneen signature kaay boy